sama gars yi xam ngeen ni vendredi ren herbe épice moo aaye waaw kay fii ci Alphie Cuisine ñu dem xool recette du jour bi sama gars yi ay ca waaw kay. asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine nuyu naa leen sama gars yi ci loo leen ne bàyyi yéen a ngi ci jàmm waa ci loo leen ne ay ca recette ren herbe épice ñu defar ay pain chinois tey daal sama xel dafa nekkoon ci dem Dakar daal jënd pain chinois waaw comme nag man dara jaaxaluma waaw nañ ko defar rek waaye la mu saf la mu neex ni pat bi nooyee du naan dawlin sama gars yi reprendre leen recette bi te bu leen ci wàññi dara defee leen ko comme ni ma ko defee dama jël vermicelle de riz bu dijj bi waaw parce que dama demoon di ko seeti boutique ba di seet bu sew bi amul ma jël bii qualité bu dijj la benn la rek def ceeb sotti ci la dafa mel ni nga utiliser ceeb bu sew wala ceeb bu dijj donc bii nag dama ko baxal pendant 5 minutes bàyyi ko ci ndox bi mu trempé bu baax nga ñam xool ndax ñor na parce que ba léegi bokkul ak bu sew bi bu ñoree nag nga daal di koy fejet bàyyi ko si ndox bu tàng bi encore 3 minutes xent ko def ko ci ndox bu sedd daggat ko ba mu sew comme ni ñuy defee bu sew bi ren herbe épice nag dikk na waaw variété épices yi ma am fii yëpp mën na dem ci ndawal ci viande épice su viande épice su lakk yàpp dafay dem ci ndawal épice su piquante dafay safal sàpp moom kenn waxaale wu ko épice su nokkos moom nee naa la mooy incontournable bi mënul ñàkk ci collection bi ngeen di am voilà épice su sauce épice su yaasa waaw voilà yaasa yàpp épice su soupe sa soupe ndawal bu baax ak épice su tufe donc variété yi ma jël yëpp dafay dem ci ndawal moo tax ma andi leen sélection bi parce que léeg-léeg ma bàyyi leen ci ginnaaw te plus ma koy dugal sax dafa lay jox yow idée de recette yow mi di seetaan ren herbe épice nee naa la 20 variétés épices yi boo ko xoolee rek da ngay xam lan nga war a togg parce que idée de recette yi dafay manqué waaye yooyu yëpp maa ngi ciy ñëw sama gars yi ndax ramadan baa ngi yegg si ñu wàccee bagage yi comme ni ñu koy defee chaque année yàlla nañu borom bi may ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam léegi nag céleri laa fi am poivron vert ak soble moom laa fejet noonu def ci tuuti laaj viande hachée bi dama ko doon tàngal ci micro-ondes bi moo tax mu mel ni lu xaw a ñor noonu waaye garaawul ma épicé def sama épice su viande def épice su piquante def épice su nokkos voilà def samay épice daal yow daal njàppaanal say épice ba mu saf ak nu mu ci mënti demee defuma nokkos épice su nokkos bi kese laa utilisé te dama am goût bu neex ñetti guusu laaj laa jël râpé ko ci biir def ci épice kese amul nokkos voilà bu fekkee da ngay lekk kaani defal kaani nga dolli épice su piquante bi waaye lii de la mu saf boo ko essayé wul yaa ngi rate lu bëri ba pare dafa nekk ay bokkaale ci idée recette ramadan yi waaw ndax pain chinois yi rek nga teg ko heure ndogu ba pare daf lay blender parce que dafa duuf waaw koy nga wàccee nag sa vermicelle de riz bi voilà moo ci andi consistance bi daal di yëngal bàyyi mu mu jaxasoo voilà bàyyi ba mu yëngal ko ba galette bi yëpp vermicelle bi yëpp jaxasoo ak viande hachée bi voilà nga ñam rectifier sa assaisonnement waaw dañuy ñam parce que dafa nekk ay farce yoo xamante ne boo ko rectifié wul fii nii doo ko mën a rectifié waat donc laaj rek laa jël ñetti guusu laaj râpé ko comme ni ma ko waxee léegi jël épice ren herbe épice yi kase def ko ci voilà parce que ñam yi dafay nduróo léeg-léeg bu ñu nduróowee nokkos léegi ñu dem ci pat bi 400 grammes farine benn nen benn sachet levure xorom ak lu toll ci 50 millilitres wala ma ni sax 5 ba 6 cuillères à soupe meew comme ça pat bi bu ngeen koy reprendre mu mën a nduróo meewal rek li nga xamante ni boo ko ci defee boo yëngalee da ngay am pat bu consistant dolliwu ma farine dolliwu ma dara 400 grammes rek laa utiliser ak dëwlin voilà au lieu ma def beurre dama utiliser dëwlin bi nga xamante ne da ngay am lu liis voilà travailler pat bi def nen parce que nen bi su bëree su beñee ak fataaye buñ koy faral di defar bu nen bi bëree mooy tax boo ko defee ci dëwlin bi muy fuur damay am souvent question boobu day ñëw lu tax su ma defee beñe bi ci dëwlin bi mu am ay bul yi di bëri bay yéeg ci kaw nen bi mooy bëri moo tax muy def noonu c'est la même chose que bu ñuy defar panure boo gisee boo panee boo koy saaf dafay fuur donc nen bi toujours il faut nga koy jaxase ak meew yëngal ko bañ a def nen kase ndox wala meew yëngal ko loolu tamit ay astuce la yoo xamante ni c'est bon à savoir léegi nag jëlal pat bi travailler ko benn 10 minutes ci plan de travail bi ba mu liis voilà nga couvrir bàyyi ko foofu muy gonfler ndànk léegi nag comme farce bi sedd na ma def ci benn nen comme booy defar sa neem voilà daf lay permettre nga am pat boo xamante ni dafay compact da nga koy mën dànk voilà dafay coller
nga xam ne bu demee ci fataay bi wala mu dem ci empanadas yi wala mu dem ci pain chinois yi comme ni ñu ko defaree tey da ngay am farce boo xamante ni dafay entier du nekk farce boo xamante ni da ngay xamp rek yëpp tuuru sa kaw ayca yooyu tamit ci yeneen astuce la astuce itam foog ñu ci ñëw de sama gars yi ba pare weeru koor bi incha allah damay bëgg di def ay ndogu spécial direct incha allah waaw xam naa fa may liggéey moom dama fay jaare rek jël benn 2 semaines noppalu comme ça ñu defar recette yu jaar yoon ay recette yoo xamante ne da nga koy gis rek am envie ndogu maa la wax li voilà bu seen koor yàqu nag ngeen ne Alphie Cuisine la yàqu léegi jëlal farce bi genre matériel yii nii nga xamante ni dafay tëj fataaya am na fépp voilà wala ngeen dugg ci Alphie Cuisine rek Alphie Cuisine dafay jaay yii nii voilà su ngeen ko bëggee yii yomb na ñu dugal ko ci GP rek yóndee leen ko voilà genre bagage yu jekk yi nga xamante ni ñëpp ko war a am parce que fataaya dafa bokk suñu culture ak pastel voilà ñun dañuy bëgg yii daal di ko njoganikoo voilà pain chinois yi gis nga ni muy duufee tuuti pat ngay am ak farce bu bëri ayca léegi nag bu ngeen bëggee ci REEN herbe épices yéen ñi nekk Europe dugg leen ci site internet bi ngeen def seen commande fay ñu livrer leen du ngeen déplacé wu bu ngeen nekkee Suisse wala ngeen nekk Espagne wala ngeen nekk Londres da ngeen di toog fi ngeen toog dugg ci site internet bi jënd foofu seen ay épices ngeen toog fi ngeen toog ñu livrer leen ko voilà ndax technologie bi jamono ji day dox bu fekkee Sénégal ngeen nekk ngeen toog fi ngeen toog seen bureau ngeen nekk bëgg ñu yónnee leen épices yi woote leen ci numéro téléphone yi 77 390 69 72 ñu livrer leen voilà wala ci ELYDIA yi da ngeen fay fekk REEN herbe épices showroom ba tamit mi ngi mamel wuyul bi nen di du tourné bi mooy genre fataay yu dëgër bopp yi wuyul nen du tourné de voilà léegi su ngeen wootee su ngeen doxantu bu fekkee côté mamel ngeen dëkk showroom baa ngi foofu ci numéro téléphone yi di ngeen am renseignement yépp am na WhatsApp am na site internet et puis ñi ngi ci page réseaux sociaux yépp Instagram Facebook bu ngeen duggee di ngeen fekk REEN herbe épices voilà pour mën a am renseignement yi ngeen soxla ak naka ngeen mën a def ba am ci épices yi voilà léegi nag ñu terminer comme ñi ngi saaf en attendant ñuy finir pâte bi ñu am voilà defar sunu pain chinois bu neex bu saf bu nooy boo xamante ni pâte bi du naan dawlin parce que quantité dawlin bi ma def wàññeekuwul sax gis nga ba léegi dolliwu ma ci dara boo xoolee pâte bi da ngay xam ne du pâte buy naan dawlin voilà nooy na neex na croustillant na ba pare mooy la ci biir ay ci sama gars yi mi ngoog bu leen fàtte nag comme ni ma ko waxee léegi idée de recette su ngeen ko bëggee da ngeen di wut 20 variétés épices yépp 100% naturel amul additif amul colorant ay épices la yoo xamante ni dañ ko mélangé bu ci nekk am cafka boppam bu ci nekk am couleuru boppam bu ci nekk am goût boppam voilà pour gën a mën a andi non man Leonardo mi xaw ma nan laa ko war a mën a def rek xale bi le gis nga nii may tegee muy jàpp sama fataay bi di ci fo ah sama pain chinois bi di ko xëcc su xëccee ma delloo ko mu ñëw jëlaat ma tegaat ko waaye mujj na koo jël mais yàlla baax na ayca on se donne rendez-vous très bientôt ci gis nga mi nga xamp di leen ci ñaawalaale noonu on se donne rendez-vous très bientôt am naa fi sauce piquante aigre douce ak li nga xamante ni mooy moutarde pour déguster pain chinois yi ay ba jaajëfal naa leen sama gars yi je vous souhaite une très bonne dégustation REEN herbe épices tey bii la fi wàccee ci Alphie Cuisine pain chinois yu ala dawme waaw ma bëgg ngeen reprendre ko rek et puis bu ngeen ko reprendre may leen ma dédicace nuyu naa waa team croustillant nuyu waa team viande nuyu waa team poulet voilà ak waa team fromage ay ci sama gars yi jaajëfal naa leen et puis di leen laaj ci loo leen ne tanaan leen kenn du yéen ah sama gars yi xam ngeen ni vendredi yi REEN herbe épices moo aaye waaw kay fii ci Alphie Cuisine ñu dem xool recette du jour bi sama gars yi ay ca waaw kay